xamé wo farata julli xamé wo sunna xamé wo dara tay mu kallafu di magum jëm ni ab julli ni di wala ci nga ni serigne touba nga yaga serigne touba lim dacc l'islam lepp du yenn comportement yé tax wahabi di yenn yi señ wax ñu diko wax señ bi kenn yabu waye à travers man kenn du jaar ci man ngir dugg ci nit ki sama morom doomu adama dong duma nang nga jaar ci man yepp ko sakantuma nak ko xamanteni bi dama ko yakkar sama aduna ak sama alakhirah bepp buntu buma xamne bo ci jaaré ci man jall ci mom mo tejj tejj waxuma sax tejj buntu ba duma ko tejj dong yam ci dama koy sak complètement c'est l'intérêt ñun ñep buñu wayon ci lolu rek sow lepp day dal di jax sow lepp day dal di jax légui dañu dama ba danaka yoonu yenn wax yi ak yenn pratique yi motax ñepp am ci sañ sañu kaddu.